إلهي وهو كليتي بجاه رسول الله مناجوحي يدي ولساني مفادي وجسدي أما إلهي أنا سلمى الخير يبوس امتدائي جملة سانبي من النفع والمال والجلب والنفي يمين بفاتا لسجدا عليه صلاة الله سلف ولدي يسار النبي ففايا لزدنا عليه سلام الله في سبيل البخير يجاور كل خديم الله بي سبت ذا قرب وخر كل ساني يسير كلام يوصل سرمدان عليه خالص الخبر خير المعين يسلي باسمي من علي بالي وزبي مخن عن الكد والخلي يخاطبني ما قيل لي من الله بديئا عجيبا وفرا فاخرين يقول لسان الله لكل خديم من حماك لك دار بلا إزار يقين إلى الجنة باقي يحبني ندعو بالمطار كل يديه ملكت بربي مخيل الموت واليمين بمجلس الأنسى السلف الكذب الخمي على مواجاتي لربي توجات الحمد والسكر والإكال بالسكر مردي الكوني بربي خبير ممان أقاتبه بشكر وبساسي مساياك يا كلي لدى الكل خد جلت ولكنها جلت عن إسراء ناسمي أقامات خير الخلق عن خير ربي مقيبة فلتقرأ عن زورة النجم teranga kenn mënu koo jalax ndaxte kat ñi wax ba pare ñooñu topp ci ñoom mu réussir du yomb ba tax na maa ngi jiital sama njëggul di leen jéggul di leen balu àq di leen balu àq bis bii nag bis bu rëy la ci waa kër Baye Madiara mais waa Ñangeen yëpp waa Ñangeen yëpp jàpp nañ ne bis bii seen bis la képp koo xam ne ci Mbañ Samba Aram mi ñëwoon Njaay nga soog ko ñoom ñëpp dajaloo nañ ànd nekk wenn say jàppale nu ci bis bii parce que ñoom ñëpp ci yem ndaxte Baye Madiara ñëpp la woon amul woon xejj amul seet muy wàllu mbokk ci côté ndeyam côté baayam di wàllu waa Njaañ gépp ak képp ku mës a dëkkal ak képp ku mës xam li may wax nag bu ma cee sori gannaaw man maa ko fi nekkal moom ku fonkoon waa Njaañeen yi ku leen fonkoon la wax na ma ko waxati ma ko dem na ba ne ma nun ñu doon waxal ne leen ah yéen de ku ci ñaanlu mën nga fee bañ a weesu waa Njaañeen maa ngi koy wax sama rakk yi léegi képp ku ci wut lu ñaan lu baax demal ci waa Njaañeen beneen bi bu daan feebar nekk hôpital day wax nañ ko wool sëñ Amar ak sëñ Njaga boole ci Baye Cheikh Ñang magam ñu seet si ko ñaanal incha allah mu wax loolu ñooñu ñu defal ko nam ko bëggee mu dellu
moom ba mu tëddee wóolutul boppam mu ne ma buñ koy denc day nañ ko yóbbu Touba waaye buñ ko yóbboo Touba yi bu nu demee ba pare nañu may waa Njaañeen jox leen temps bu doy ñu ñaanal lii de wax na ma ko waxati moom li ma jaaxal nag mooy keroog ba ñu demee ba di ko denc man de maa ngi ñëwoon nag wax boobu waaye damaa gis nit ñi dem sëñ Njaga sëñ Amar sama najaay sëñ Moor wax waa Njaañeen toog ñaanal te man waxuma leen lii am na ak yeneen yu bari diggante ñangeen ak Njaañeen nag moom du ma ci sori waa Njaañ xam nañ waa Njaañeen ñëw ci li mag ñi wax waa ñangeen fekk leen fi ñu nekkandoo dëkkin wu rafet ak mbokkoo nekk benn jaxasoo mbokk ak lépp ngi ci biir ba tey jii lii nag mooy firnde li nga xam ne moo dox seen diggante bis bii nag kon bis bu réy bu nu fonk la ndaxte kat bisub alxuraan nga jël ku mel ne Baye Madiara ak ni mu fonke woon alxuraan man de gis naa ko ay at di ko topp foo ko fekk bu liggéeyul mi ngi yor kaamilam di jàng alxuraan liggéey jaamu yàlla jàng alxuraan ci loolu la xam loolu rek loolu def duggul ci lenn lu doon wax caaxaan kon nag ku fa bis bu toll nii nga jagle ko wàccal koy kaam yi dafa koy ñaan loolu bis munu ko kon ney yéen sëñ Moor sëñ Amar ak waa Njaañeen gépp ñu ngi leen di delloo njukkal di leen ñaanal yal na leen yàlla fay beneen bi nga xam ne dinaa ko wax man day daaw dama tëdd gént gis sëñ Mbay Jaañ ci fii ci kanam këram gii ak diggante kër gi ak jumaa ji ñu koy siyaare ma gis ko mu toog ñu koy siyaare bokk naa te ñu ko doon siyaare ñu bari ñu ne leen xaar leen man ñu ne mu ne ma ñëwal ma ñëw jox ko la mu koy siyaare ma nettali ko sëñ Moor mu ne ma yow de kon bay bool la ngay siyaare nga siyaare ko sëñ Amar loole def naa ko mooy li ma gisoon nag kon xëy na am na lum ci wund lii day am na te defe naa ne nit ñu baaxe noonu nee nañ boo leen gisee ñoom nga gis dëgg ba mu ko siyaaree def na ñaan kon nag yéen waa Njaañeen ñi ngi leen di sant di sàkku ngeen ñu dolli ñaan parce que ci yéen la ñu mas a wéeru pour loolu donc kon nag ñi ngi leen di sant leen gërëm njaboot gi ñëpp a ngi fi ñi ci ëpp ñi ngi fi ñu góor ñi jigéen ñëpp a ngi fi ñi ngi leen di sant bu baax a baax jërë ngeen jëf wax ji mën nañ ko yemale fii jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Mamadou ñoo ngi leen nuyu di leen sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay bi ngeen taxawaayal suñu bàyyi bu baax boobu Baye Madiara ndax Baye Madiara day bàyyi lu jaay gépp la ni nga ko waxee woon sànq rek daa la nett loo xamante ne bii suñu Amar ba ñu ngi koy dégg daara jii de keroog bi nga xamante ne Baye ma dikki sëñ mi ngi jaay këram ma nekk ci Côte d'Ivoire sëñ Amar bind ma lettre nama daara ji dañ koy jaay te nangam nañ koy jaay ma ne ko wax na ko Baye Madiara mun ma wax naa ko ma ne ko lu mu la ma ne ma def naa na nga ci gaaw ma ne ko demal na ko daal nee na nga defal ko xaalis yi jënd daara ji ba mu àggee Baye Madiara da ko jox xaalis ñu jënd daara ji kon xam nga Baye Madiara am xorom la ci daara ji yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla fay waaw jërëjëf bil Mustafa akhrajal manal min sijni matin wa min tilkal khayabat wa saibuni lil mawla رجاء فلدا
المنتخى فتنا كل همات نعم الذي جاءنا من ذي الجلال به وخدنا من خرور للفضيلات وهو الملاذ لنا دنيا وآخرة في كل قد هنا أو في خديات ممكن مجير ممكن مجير ممكن مجير زفي ناصر وزر هنا يكف البلايا والمصيبات من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Touba Serigne Mbaye Diakhaté dafa wax ne bul déglu kenn jëfal bul geesu kenn dawal ku dee ñu fab suuli fee del fi wax ak ñi fi des coloré mu tafas ak koo xam ne nii gorewut adduna mii gorewut ku nekk lay xala mbas day dox di mbas ak a tas yaakaar ak a waru nit mag ak ndaw ak koo fi gis dunyaa ngi lay nége bis luy loolu ñenu fàttaliku ci bisub alxuraan bii tey waxoon naa ko sànq kan moo fi nekk jamono Baye Cheikh Seck yàlla na fi gën a yàgg ci wér waaye sëñ Mor Xaadimul Xadim boo xalaatee jub na buñ la digalee ki la digal naxu la ndokk boo déggee ma ne bul déglu kenn jëfal lu tax bul geesu kenn dawal ba ko sëñ Mbaye Diakhaté waxoon lu tax ndax ñi nu tuddee bés bi ak ñin ci rendi hommage ñoo bokk génération wala ñoo bokk at mun fi jóge ma ne déedéet kon jëf ya moo waral lii tey ñu bëgg a wax ci ku jafe wax waaye ku neex a wax Baye Ndiaga Diop ñang sa way jur ak alxuraan su masaan toog Baye Lamine Diaw toog damaa mës a dégg ci sama nopp Baye Lamine Diaw di tooñ Baye Ibra Kane naan ko borom mu xaddimaat mu naan ko noo def ak mooy bu ñoom noonu lañ daan jàngee alxuraan di ko tëgg ay daaj kii di ko jàng ni ni daaje mooy bu kii di ko jàng ni ni daaje mu xaddimaat foofu la mag ñi tolloon kon ko ku ko fàttaliku ci bisu alxuraan juumu Baye ma jaara ñang doomam wax na ko fii daa wax ne jumaay sëñ Mbay ji kenn ku ne la nga defare sa toilette boo ko génnewul xajut ci jumaa ji kon buñ toogee ba daara ji toll fii tey ñu tuddee ko bés sëñ Mor juumoo waaye Ndiaga Diop yal na yàlla yokki leer kenn ci njaañeen wolof daa wax ne fekke woo mënoo seere boo waxul dëgg loo seere wérul maa fekke ci billahi wallahi wa ma saydna ila bi ma alim na du ma ko fekk mukk suus di ko waxal baat bu ma waxu kaddu gu ma mës a yónni diirub li mu nekk yor dëkk bi ma di ko jottali benn baat la may wax santal ma sëriñ Amar santal ma sëriñ Amar santal ma sëriñ Amar neel Njaañ baal naa ñëpp ak na ma ñëpp balaa yéenewuma kenn lu dul jàmm lii may liggéey it li ma ci bëgg ci yéene ko ci mooy résultat lu ma ci yàlla jox ma jël sëñ Mor diggante Alaaji Ndiaga Diop ak njaañeen moo jiitu daara ji fii ci penku waaye daara ji fii ci penku moo jiitu taxawaayu bisub daara ji kon njaboot gi nee nan ñëwunu ngir tur ñëwunu ngir jëmmal benn dayo danoo ñëw ngir taalube bu sëriñam doon liggéeyloo ba mu wàcc ci diir bu gàtt tey daara ji commencé dajale ndaje meeg tey la ko mos a wuute waaye ndokk bi mu amee ñu ko wuutu waaye ndokk bi nga ko wuutalee tey bi mu wuutee sobuloon ñu ko wuutu xel yépp dem ci moom waaye bu njaboot gi ko mën a wuutu ñëwoon ca wuutaloo ko xel yépp dem ci moom
waaye ndokk bi ngeen ko mënee wuutu si ko waaye ndokk bi nga ko wuutalee jaañ yal na yàlla fay njaboot gi nee nan ñi ngi leen di dalloo jox seen bopp cay sàkku ci yéen ñaan ngeen ñaanal Njaga yàlla yokki leeram taas nu ci barkeem li yéeneem nag ci njaañ ñi jël place am ak ñee ñu wëllëg yàlla nañu ko mottali ñun ñëpp ñu fekk ku amoon yéene ci njaañ waaye ku jëfal njaañ nee na ñoom njaboot gi ñi ngi jéggul yéen waa njaañ seen digganteeg Njaga ndax daa yoroon lu jafe muy ab dëkk ngeen jiital ko waaye nag jiite gi mu jiite woon njaañ Njaga musul jàpp ne président communauté rurale la yor loon fonction boobu doxewu ko musul jàpp ne monsieur le maire la musul jàpp ne président asifor la dafa jàppoon ne taalibe Serigne Mbaye Diagne buy liggéeyal Serigne Mbaye Diagne ba noppi koo gis muy gont Serigne Amar Diagne moom loolu la gëmoon loolu la doon dund kon diirub li mu ko yor lu cay àq mi ngi leen koy jéggul waaye lu ciy njariñ yàlla nag ko yàlla fay fulandi ko ba mu soob ko mu fekk ko fa mu nekk am nañ ci yaakaar kon njaboot gi nee nan su fekkoon ne feneen lan tuddee woon wala lan doon rendre hommage Njaga ci bis bi bu di dem sëñ Mor la ñuy jiital jaar ci sëñ Amar sàkku fa ñaan tàgg ko door a dem defe naa sëñ Mor wax nga ko bi naag si nee nga góor ndax damay ànd ak yéen mu ne la déedéet dan laa fekk nga ne ko bu doon feneen de mu ne la moo yow la ñuy jiital topp ci yow kon kooku moo doon Njaga ci Njaañ xol bu sedd dafa mënta feesu xol bu sedd xolub njaboot gi sedd nan seen xel dal na ndax ku fàttewul ku tukki fàttewoo ku tuxu doo fàtte ku faatu waaye ku fàttewul ku faatu doo fàtte ku fi nekk donte jege na la baa mu sori kon ñoom nee nañ wér na leen ne ñàkk nañ Njaga waaye ñàkkunu njaañeen ndax seen xel jógut ci ñoom kon njaboot gaa ngi di leen delloo seen loxo di leen ñaanal li nga xam ne nag andi leen ko fi ak barkeelu la addiya la waaye li nga xam ne moom lañ fas yéene dox ak yéen mooy naal wa fi Njaga bàyyi woon ak bàttale ba tool boobu lañ fasul yéene mu boy ñoom noonu lay doxee ci yéen lu ngeen daan teg Njaga wala lu Njaga daan tegoo ñàkk gee amul naka daal mooy ñàkk gee xam lanu ci xam nañ ko bàttale woon na leen ko te fas nañ ko yéene ramp leneen lu ci des nag waxtu wa jotee yéen ñu koy teg leen ko ñu jëfe ko rek la taalu bi boo xam danañ la jox ca doonu laaj ca loonu laaj duñu ko waaj ca lu mu rëy duñ ko xaaj ngir bëgg am sa yërmande yal na ko yàlla yërëm ci jéggal ko sant nañ gërëm nañ ñu jàll ci jàmbaari sëñ Amar sëñ Mbaye Diagne muy Atou Seye nun yàlla danoo nattoo micro bi yàlla nattoo nu njaañeen ma mas a toog ak Atou ne ko bàyyi Atou ma ne ko dama laa bëgg a laaj loo xam ne de yaa ma cëpp xam-xam ndax yàgg nga ci gannaaw sëñ Mbaye ca lu gàtt nekk nga fa jëwriñ waaw bàyyi Atou lu tax sëñ Mbaye lim daan chargé woo lépp dara musu cee tar mu ne ma Ibra laaj nga lu mata laaj mu ne ma sëñ Mbaye li ko yàlla defaloon la defalul ñu bari ma ne ko lan la mu ne ma daa musu amuk tabje billahi wallahi wa taala yi maa ko laaj Atou moo ma ko tontu ne ma sëñ Mbaye musu amuk tabje xam nga tabje ma ne ko bu baax a baax yéen xale yi xamul tabje mooy lan nit koo xam ne yitte joo nekk balaa jeex yitte fekk la ca Atou Seye nee na sëñ Mbaye musu ko am nee na musumaa takk saret bi mu ne ma takkal ma takk mu yéeg ci ñu dem barab ndaw dab si ko wala kaddu dab si ko yitteem day mat rek bu ñëwee lu mu fi fekk door ko fee fekk kon koo koy bàyyi Atou Seye sëñ Amar muy koo xam ne ba jamono yi naqari ba oto baree gut la ne jomm naa war oto ci sëñ Amar warut oto koo koy pasos Atou Seye Atou mooy ki nga xam ne Atou man ca Gànjool lu ko sëñ Mbaye Diagne daan woote Atou man nag buur la woon ca Gànjool kon njàmbaar ga moo waral mag mu toll ne sëñ Mbaye woo turu Atou woowee àggale ko Gànjool njabootam nag danoo wax ne taalube ci biir këru sëriñam amu fa kaddu ñoom daal seen kaddu mooy sant sëriñ si ñaanal leen sàkk ci ñoom ñaan ñu yàgg a taxawu seen gannaaw wayjur ci lu mu doon yéeneem yàlla nañ ko àggale ci àggale ko fi yéen li leen seen yéene ci moom it yàlla na ngeen ko àggale si ñoom lii moo doon kaddu yi nga xam ne mënuñu koo bañ a tudd ala caam nee na Baye Mor jërëjëf
njaañ sunu yitte la wax moom njaañ rek mooy yitteem bàyyam nag moo ko digaloon Alaaji Bàcce waaye bàyyiwul kërug Ndakaaru bàyyiwul kërug Louga njaañ rek ale ne fas naa yéene lu guddi guddi ma fanaan njaañ wala la may tee fanaan njaañ yitte bu ko mat lay doon waaye nag sama yitte mooy njaañ ren jii nag damaa jël jëfam dëppale ko kàddu kiilif réew mi muy président bi daf ne ren année sociale la mais ale moom dafa dëkkoon social lu jiitu ren te nee na ma ñaanuma ko yàlla bàyyi lépp loo xam ne bàyyi la nar na maa booleeg lu may dimbali nit bu dee politique bee tax ma bàyyee leen ko ci jaayi mburu mi nag lu ma jàmm ci njaañ la sosoo danaa ci delloo njaañ ak xam ba mu sëkk waaye bis bi suñ ci accès Papa Thiam ne moom njabootu Baye Bàcc ñoom danoo jàpp ne saraxu su Baye Bàcc Thiam la wala li ñuy wax rendre hommage wala fàttali ko samedi leen ko yendoo mu jël fi kaddu dellu këram dimanche mu wàccub liggéey heure bu accès ñoom jàpp nañ ne mooy seen anniversaire wu wayjur cam doon it ku ko mate nag ku ko taxawe nag daana ma wax ne ma Ibra moo mun a ma ñàkk élection gàcce la ma ne ko mun a ma njaañ du ma fi am gàcce sëñ Baye Jaañ ma ko wax bu su waroon élection rek ñu wote ma gàñe jox leen dëkk kooku mooy Alaaji Bàcc kon baat ba ma waxoon rek laay daanee sama kàddu nun ñii fi teew nanu xam ne li feeg jàngu leen siin baa la Baye Moussa ko sëñ Fallu laay def borom Touba sëriñ Mbay munu fee bàyyi sëñ Amar mii fekke woo sëñ Mbay ñu la cay nettali loo ñee te sakk woo ngay ndaw lu wàcc sëñ Moor mii nekk sëñ Mbay fa boon sëñ Amar ne ko demal ànd ak sëñ Njaga toog di leen xool ba mu yàgg lool mu door fee jóge moom mu ñëw ne leen toog leen ànd ak rakki doomi baayam yii ak rakkam yii di dem ñu toog di ko xool yow nga bëgg ca loolee mag ñamoon sëñ Mbay te sàkk woo munu maa nangu loolu sëñ Saliou Mbacké nee na la sëriñ bi daan def ci mag ñi laa bëgg ngeen jox ma ndaw ñi ma def ko ci ñoom la fi nekkoon nag dara jógu fi nan ko doon sàkkoo moo fi jóge kon lu nu tee sàkku lan moo nu tee sàkku lu baax ci ñu baax ni te nan ko daan sàkkoo am gi jombewu sëñ Mor waxoon nga baat bu ma dégg ndokk bi nga ko jëfee danoo toog fii ci biir kër gi ngay wax ak dongo yi ak taalibe yi gàmmu jub nga ne leen man nag damay xalaat waaye ku ñemee baas lii di woote yaakaaroo ne nit ñi dañuy toog fii fee des waaye ndokk bi nit ñi ñëwee fees baas yi kon xalaat baax na yal na yàlla àggale si yéen ci barkeb Cheikh Moussa